mbokki internet yi nga xam ne yéenay seetaan NDG TV ñu ngi leen di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gaaw jot ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye moom mi nekk secrétaire général Pastef di parti bu Ousmane Sonko moom Bassirou Diomaye Faye mi nekk tamit fële ca impôt et domaine moom nag ni ki tey ji daal ne am li nga xam ne moo di retour de parquet bu sukkandikoo ci avocat am di maître Moussa Sarr moom daal ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye nga xam ne dañ ko defaroon ni ki tey ji ci altine ji ci suba si doon ko toppe nag li nga xamante ni moo di xotti worma ñi nga xam ne ñoo di magistrat yi moom Bassirou Diomaye Faye ñu fàttali ni moom ñu ngi ko jàppoon depuis aljuma ji ñu weesu ci lañ ko arrêté woon ñi defoon loolu nag mooy waa di ñi ngi ko jàppee nag fële ca kanamu famille liggéeyee muy impôt et domaine moom Bassirou Diomaye Faye boobaak léegi nag mu nekk ci loxoy takk der waaye ni ki tey ji nag am na li nga xamante ni moo di bénéfice retour de parquet keneen tamit ku am retour de parquet mu di Assane Diouf moom nag ginnaaw buñ ko jàppe woon nag mooy boobaak léegi moom nag ni ki tey mooy juróomeel yoon muy am li nga xam ne moo di retour de parquet moom ak ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye kon ñoom ñaar ñëpp danoo bénéficier li nga xamante ni moo di retour de parquet ñuy xam ñoom ëllëg lan nar a xam seen ëllëg naka lay mujjee daal ñoom jamono ji ñu ngi ci loxoy takk der yi boobaak léegi leneen ci wàllum xibaar lu soxal mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang atte boobu nga xam ne dàqoon appel bi tey ji leen ko jàppoon ci altine ji tombé ak le 17 avril 2023 waaye dañ ko mujjee dàq ba le 8 mai bii ñu dëgmal ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ginnaaw bu mu tuumaale woon kii di Mame Mbaye Niang seenu atte nañ amaloon ko ni ki le 30 mars bii ñu weesu ba yoon daanoon kii di Ousmane Sonko 2 mois avec sursis waaye tamit 200 millions yu nar a fay ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang procès en appel boobu nag jàppoon nañ ko ni ki tey ji waaye dañ ko mujjee annulé ba le 18 mai bii ñu dëgmal benn procès buñ annulé tamit te jàpp ko le 15 mai bii ñu dëgmal mu di procès Massata Samb ak ki nga xam ne moo di Mamadou Niang ñoom it danoo jàppoon seen procès en appel ni ki tey jii ci altine ji waaye dañ koo dàq ba le 15 mai bii ñu dëgmal ñoom nag danoo am lante woon ak député Benno Bokk Yaakaar bii di maire bu ñebbi di Amy Ndiaye ginnaaw buñ jotee woon ak moom fële ci assemblée nationale ba mu jëlee woon ci ay gaañu waraloon mu porté woon leen plainte ba yoon daanoon leen 6 mois yoo xam dañ koy tëdd waaye nag seen atte seen ëllëg ñoom it nar nañ koo xam ni ki le 15 mai bii ñu dëgmal ba tey lu soxal mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang moomu sax ginnaaw bi nga xam ne préfet bu Dakar daal di woon ne jëlub dogalub tere li nga xamante ni moo di deux roues yi moo xam cag-cag la wala ñu yor seen moto di ci liggéey da leen a tere woon ñu circuler fépp ci biir dëkk bi waaye loolee gis nañ ni ñu bari ñoom respecté wuñ ko ba waral buñ sukkandikoo ci gendarmerie ñoom leen xamle mooy teg nañ lu toll ci juróom fukki moto yoo xamante ni dañoo respecté wul dogal bi nga xam ni préfet gouverneur bu Dakar jël na ko ngir arrêté deux roues yi ñu daw fii ci biir capitale bi di Dakar li ko dalee 6 heures ni ki tey ji ci altine ji ba fii ci kanam tuuti bu 0 heure jotee ñu tere bépp deux roues boo xamante ni mi ngi circulé loolu daal gis nañ ni ñu bëri ci borom deux roues yi respecté wuñ ko ba waral ñu jàpp lu toll ci 300 moto comme li leen ko waxee loolu nag ñu ngi ko sukkandikoo ci gendarmerie ñoom ñoo def bile communiqué jaarloo ko ci presse bi xam leen daal teg nañ loxo lu toll ci juróom benn fukki moto ay Jakarta wala yeneen yoo xam ni seeni borom dañ ko yoroon di ci daw ca gouverneur bi tere woon lu mel noonu ñenn rek la ko autorisé mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di médecins yi wala képp ku nga xamante ni da nga am document boo xamante ni mi ngi bàyyi koo ci gouverneur. leneen ci wàllum xibaar muy élèves yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ca lycée technique bu Emile Badiane ñoom nag buñ sukkandikoo ci ay xibaar teg nañ juróom ci ñoom loxo li ko waral ñoom daal dañ doon manifesté wu di réclamer li nga xamante ni moo di seen paiement des bourses buñ sukkandikoo ci Seneweb daal depuis mois de octobre ba léegi ñoom fay ñu leen lool nag lañ doon réclamer di manifesté wu waral gendarmerie jàpp juróom ci ñoom jamono ji ñu ngi ci loxoy gendarmerie ñoom élèves yi nekk foofu ca lycée technique bu Emile Badiane li nag aw tiis la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un benn imam bi nga xamante ni daal moom da doon jiite ni ki guddi samedi 15 avril 2023 ni ki bërki dem fële ca quartier bu nekk ca Gueule Tapée 2 nekk fële ca Guédiawaye imam bi nag ginnaaw bu mu doon jiite nag nekk ci julli gi nag ci la ko benn malaise daal di dikkal mu daal di wuy ji boromam imam bi di wuyoo ci turu Abdou Diallo ñuy ñaan yàlla yërëm ko yàlla xare ko aljanna moom nag ginnaaw bu mu doon jiite jaam yi daal li nga xamante ni moo di naafila bu ñu sukkandikoo ci l'observateur ci la ko malaise daaneele ci biir julli gi mu daal di wuy ji boromam ñu ñaan yàlla yërëm ko yàlla xare ko aljanna beneen tiis bu am boobu nag ma ngay xewee fële ca Yaraax muy ñaari xale yi nga xamante ni dañ doon jotee kenn ki nag bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ay xale yu ndaw la ñi ngi am luy toll ci fukki at ak ñett ma nga xewee fële ca Yaraax quartier bu ñuy wax Montagne 6 ñaari xale yu seeni at toll ci fukki at ak ñett comme ni ngeen koy gisee nii kii moom la moromam bu toll ni jam paaka mu daal di
wuy ji boroomam mu nekk lu tiis a tiis amee foofu ca Yaraax quartier bu ñu wax Montagne 6 muy lu doy waar ñaari xale yoo xam ni bu sukkandikoo ci ay témoins ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fekkee li nga xam le mooy moroomam bi nga xamante ni moo ko jam dafa jëfandikoo woon li ñuy wax alcool ba tàggale ko ak sagoom ba waral mu daal di jam moroomam bi mu daal di wuy ji boroomam muy lu doy waar daal ca tiis ñu ñaan yàlla yërëm ko yàlla xare ko aljana jaa ngeen jëf ci ànd beeg NGTV wéy leen di abonné wu fii ndax def jotee ay xibaar ak ay jàngati wér te wóor jaa ngeen jëf